bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonentam ak ki ñoñam ak ki saxaabaam ak liggéeyaakonam ak képp ku méngu moom ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaang salaatu ala nabi nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci hadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aksiru salaata alayya yawmal jumaati fa innahu ataani jibrilu aanifan an rabbi azza wa jalla fa qaal maa ala al ardi min muslimin yusalli alayka marratan waxidatan illa salaytu ana wa malaikati alayhi asra muy hadis boo xam ne at tabaraani yu moo ko rettali bi sanadin laa baxsa bihi jële ko ci anas radiyallahu anhu yonent bi ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma daal na ngeen julli ci man lu bare bare ndax jibril dikke na ma léegi jóge ca boromam bu tedd mu màgg ma boromam ne amul benn jullit bu ne ci kaw suuf julli ci yow yonte benn yoon lu dul man yàlla ak samay malaaka ñu julli ci moom fukki yoon kon xaddis bi dañuy gis ne yonte bi da cee digle ñuy julli ci moom ñu bari lu ñuy julli ci moom guddig àjjuma ba noppi wane ne bu ñu jullee ci moom benn yoon rek yàlla ak malaaka yi julli ci ñun fukki yoon te jullig yàlla benn yoon rek ci jaam bi defar na àddinaam defar na àllaaxiraam xadis yu bari nag ñëw na ci di soññee di ñaaxe ci baril julli ci yonent bi bisub guddi ajjuma ak bisub ajjuma am na xadis boo xam ne Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko solo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn julli yàlla julli ci moom ak ay malaakaam fukki yoon moo xam baril na wala néewal na boo demee ci bustaanul waaxisiin li ibnul jawsi da nga ko fekk mu ne solo nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku julli yonent bi nee na ku julli ci man malaaka yi julli ci moom te ku malaaka yi julli ci moom boroomam julli ci moom xadis bi xadisun xasan kon boo julli ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallama sun boroom julli ci yow malaaka yi julli ci yow am na beneen xadis boo xam ne xaw naa nuroog bii muy xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdurahman ibnu Awfin mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dikkee na ma ne ma yow Muhammad kenn du julli ci yow genn julli lu dul juróom-ñaar fukki junni malaaka julli ci moom te malaaka yi kuñ julli ci moom nga dugg àjjana ku dem ci duratul waaxisiin da nga ko fa fekk Ibnul Malqan jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi nee na ku julli ci man malaaka yi julli ci moom ku malaaka yi julli ci ñoom yàlla julli ci moom te nag yàlla kum julli ci yow lépp lu ne ci kaw suuf ak juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ak géej yi juróom-ñaar ak garab yi ak picc yi nag ment yi ak jur gi ak gàncax gi yëpp dañuy julli ci yow ku yàlla julli ci yow rek yëpp dañuy julli ci yow ku dem ci xasinatul asaar da nga ko fa fekk Ibnul Jawsi inna ci bustaanul waaxisiin mu ne jaam bi nga xam ne dafa gëm yàlla wala ku jigéen ki gëm yàlla bu tàmbalee rek di julli ci yonent bi ñu ubbil ko buntu asamaani juróom-ñaar ba ci aras te it nag la tàmbalee foofo ba asamaan yëpp jeex dañuy daal di julli ci yonent bi ngir julli gi nga julli ci yonent bi di la sàkkul njëggal nag di la sàkkul njëggal yow mi nga xam ne yaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na beneen xadis boo wax ne man salla alayya
waahidatan sallallahu alayhi asra ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon. xadis bi mi ngi ci sahihul Buxaari Muslim indi na ko, Abu Daawud indi na ko, at-Tirmisi indi na ko, an-Nasaa'i indi na ko. ba tey imaamu Ahmad indi na ci musnadam jële ci Abdullahi ibnu Omar radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man yàlla ak ay malaakaam julli ci yow juróom-ñaar fukki yoon. xadis bi al-Munziri def na ko muy xadisun xasan ak Haythami. ba tey jël nañ ci xadis boo xam ne Ibnu Aday moo ko indi ci kaamil jële ko ci Aliyu radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon yàlla bindal ko xiraat nag nee na mi ngi mel ne jabalu Uhud. ku julli ci man benn yoon yàlla bindal la tiyaaba ju toll ne jabalu Uhud te jabalu Uhud danaa koy faral di wax yaakaar naa lu diis gann la 45 millions de tonnes lañ ko xayma kon benn julli ci yonent bi ñu bindal la tiyaaba ju toll noonu tiyaaba ju rëyee noonu. ba tey imaam Ahmad génn na xadis boo xam ne xasanahul Mundir an Abdullah ibnu Omar yonent bi ne ku julli ci man benn yoon yàlla ak ay malaakaam julli ci moom juróom-ñaar fukki yoon. Ahmad ibnu Hanbal indi na ci musnadam moom itam li ma wax ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla ak malaakaam julli ci yow juróom-ñaar fukki yoon. As-Sawkaani ne xadis bi Abdullahi ibnu Omar moo ko solo. Ahmad génne ko ci bi isnaadin xasan. kon saa yoo julli ci yonent bi rek sun borom julli ci yow ay yooni yoon julli ci yow ay yooni yoon loolee nag tiyaabo ju bari la joo xam ne nii kenn xamul num toll. ba noppit nag guddik ajjuma ak bisu ajjuma moom itam dañoo sopp ku ci julli ci bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. ay xadis yu bari rot na ci ay xadis yu bari ñëw na ci xadis yu bari rot na di sàkku di soññee di ñaaxe ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu bari bisub ajjuma ak guddik ajjuma. am na xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Aws ibnu Aws radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis yi gën ci bis yi mooy bisub ajjuma ci lañ bind aadama ci la faatu ci la ñuy wal mëftëga ci la nit ñuy dekki kon na ngeen bari lu ngeen di julli ci man ci bisub ajjuma ndax seen julli googu dañ ma koy gaaral. am ku ne ko waaw yow yonent bi yàlla bi naka lañ lay gaaralee ci sunuy julli bu fekkee dem nga ba wàccu liggéey ñu suul la ba ràpp yonent bi ne ko yàlla mu tedd mu màgg mi daa xaraamal ci suuf mu lekk yàpp mu lekk yaramu anbiyaaw yi kon julli gi ñuy julli ci yonent bi bisub ajjuma dañ koy gaareel. xadis bi xadis bu wér la xalaa sartil Buxaari yi. al-Bayhaqi yu nettali na bi ci xadis boo xam ne bi sanadin xasan la baxsa bi jëlee ko ci an abi umama radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi nee na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man ci bisu ajjuma bu ne ndax seen julli ci man dañ ma koy gaaral bisu ajjuma bu ne ku ëppoon lu muy julli ci man kaana aqrab minni manzilatan moo may gën a jege mooy gën a am wàccuwaay ci man. Ibnu Maaja nettali na xadis boo xam ne bi rijaalin siqaat jëlee ko ci an abi darda radiyallahu taala anhu mu ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisu ajjuma ndax bisu ajjuma bis la boo xam ne malaaka yi dañ koy teewee dañ koy seede amul kenn ci yéen kuy julli ci man lu dul julleem googu ñu gaaral ma ko ba keroog mooy noppi. ñu ne ko ba ci ginnaaw boo faatoo ginnaaw boo wàcc liggéey mu ne ba ci bu ma wàccee liggéey ndax yàlla daa xaraamal ci suuf mu lekk yaramu yonent yi yonent yi ñu ngi seen biir bàmmeel ñu leen di wërsëgale. alxaakim nettali na ci xadis boo xam ne sahihul isnaad
ak albayhaqi yu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu jëlee ko ci an abi mas'ud al ansari mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man bisu ajjuma amul kenn kuy julli ci man ci yéen bisu ajjuma lu dul ñu gaaral ma julleem googu aksiru min as-salaati alayya fi yawmi al-jumu'ati fa innahu laysa ahadun yusalli alayya yawma al-jumu'ati ila huridat alayya salaatuhu kon mu ngi noonu ba tey xadis yu bare bare la am na beneen xadis bu wax ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisu ajjuma ak guddik ajjuma ku def loolu bari julli ci man bisu ajjuma ak guddik ajjuma maay nekk seedeem wala maay nekk ko ràmm yawmal qiyaam am na xadis boo xam ne albayhaqi moo ko solo jële ko ci ibnu abbas radiyallahu anhuma mu ne dégg naa yonent mu ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci seen yonent bi ci guddik ajjuma ak bisub ajjuma kon xadis yu bari ñëw na ci bari lu ñuy julli ci yonent bi bisub ajjuma ak guddik ajjuma ad-Daylami nett la jële ci Aïcha radiyallahu taala anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man bisub ajjuma maay nekk ka koy ràmm bis penc ba kon xadis yu bare bari rot na ci yonent bi di digle ñuy julli ci moom lu bare bare jël nañ ci albayhaqi yu mu jële ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi nee na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma ak guddik ajjuma ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci moom fukki yoon kon xadis yu bari rot na di soññee di ñaaxee ci ñu bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama guddik ajjuma kon nanu bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddik ajjuma ak bisub ajjuma rafet na lool jekk na lool neex na lool xel nangu na ko lool nga julli ci bis bi gën ci bis bi nga di ci julli ci ki gën ci mbindeef yi sangub sang yi ngay julli ci moom ci bis bi gën ci bis yi ajjuma mooy sangub bis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sangub nit ñépp kon julli ci sangub bis bi ci ki gën ci mbindeef yépp loolu lu am solo la te bis bi gën ci bis yi mooy bisu ajjuma guddi gi ci gën mooy guddi ajjuma yonent bi moo gën ci mbindeef yi rawatina nag nga di ci julli li nga xam ne mooy julli yi gën kon su boobaa ñetti ngëneel dana am julli gi gën bis bi gën julli ko ci ki gën ci mbindeef yi kon mën nañu yem fii ba beneen jotaay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu